di mu ni di ma liggéeyal xidmatal muridina kem liggéeyub taalibe ya sëñ bi ne amoon na waxambaane woo xam daa bokk ci nasaraan yi ci waa gaal ga it la bokkoon ne nekkoon ci ñu doon liggéey ci gaal ga la bokkoon yàlla def ci xolam nag mu bëgg ma mu ñëw daal di taxaw temm ci di ma liggéeyal ni nga xam ne rek moom la taalibe yi liggéeyale seenub sëriñ wa nakara mu tudd ne annahu naka moom daal lam yesal mësta dañ fii lutfin ci ñëwante minallahi ci yàlla munshariha sadri di aji ubbiku ab dënn mbaa nga ne xol xataa nasala ba nam wàcce fii gabon ci gabon nee na noonee daal la ma yàlla dimbalee ci ñëwanteem ak yërmandeem ba ànd ak dënn bu yaatu xol bu yaatu ba naa wàcce gabon xaala nee na moom sëñ bi wa makastuma sax fiihaa ci gabon muddatan ab diir xayra tawilatin boog du aji yàgg tuma xarajtu topp ma génn min haa tukkee ci moom ilaa jasiratin jëm ci ab dun oxra beneen wa makastu te ma sax fiihaa ca moom xam sa sinina juróomi at wa xaala te mu wax ne wa fii haadihi sinina ci yile at aw xam si yeddi juróom surtout laa mujje mis la samsi di kem jant bi te yaa an yi dafa jublu rifaata maqaamin ci yëkkatikub maqaama wantishaara siitin ak tasaaroog daraja wa nafayin ak njariñ nee na nag ci juróomi at yooyu la ma yàlla def mu mel ne ab jant mu mel ne jant bi ci yëkkatiku daraja ak tasaaroog njariñ sama daraja àgg fu ne sama njariñ tas ba àgg fu ne wa dakara mu tudd ne annahu naka moom allah fa taalif na fii haadihi l muddati ci bile diir tawaalifa ay taalif lam yusbaq yooyu masi fute jiitu ilaa misliha jëm ci seenum kem xusnan ci ak rafet wa kasrata nafin ak ci bari njariñ fillaahi ci yàlla wa fii rasulihi ak ci yonanteem ba wa fii diinihi ak ci diineem ji al islaami te mooy lislaam sadaqa dëggal na moom sëriñ bi wallaahi waat naa ko ci yàlla sëñ bi ne ci diir boobu laa taalif yu bare bari yoo xam ne moom yu na mel yàlla mësu koo may kenn mu def ko du ci nañu rafete taalif ya nañu rafete ak nañu bare njariñ te lépp génnul yàlla ak yonente bi ak diine lislaam rek dina loolu yàlla mësu koo may kenn haadihil jasiratu bi la dun nag hiya moom jasiratu maayomba mooy dunub maayomba bi dalili xawlihi ci tegtalu waxam ja ne moom sëriñ bi wa fi saaxili baxri tilkal jasirati ci tefasug géejug boobali dun waqaftu laa taxaw murtajilan mbir mooy aji jori mooy jekki-jekki wax te naas loo teewluwoo ba xam setantaloo mu xaatiban mbir mooy aji waxanteeg lil baxri ñal géej ga sëñ bi taalif dane dun bii mu wax ne yàgg na fa juróomi at te am fa lam fa am nee na muy dunu maayomba ndax nee na sëñ bi ci boppam moo wax ne ba mu taxawee ci tefasu géej googee da doon waxanteeg géej gi nii ngay bëgg a dégg naa ko ishat seereel li ñeel ma bi kaw nii ci sama nekk xam daman di jaamub ka nga xam ne yaxfiru dana jéggale azam ba bakkaar ba wa kaw nii ak sama nekk xadimal Mustafa di liggéeykatub yonante bi baxara maayomba yow géejug maayomba daa ay maanaam yaa baxara maayomba nee na daa waxanteeg géej gi ne ko nang ma seereel ne man day jaamu bi yàlla dong laay doon di liggéeykatu yonante bi boole ci waaye du ma génn yaari melo yi moom mooy sama melo bu faw di jaamu bi yàlla di liggéeykatu yonante bi te loolu nag ma ko seereel yow géejug maayomba gi wa shatt nga seereel lii ñeel ma bi àndi ci naka man laa udaahinu du ma nooyalanteeg mushrikan benn yéefar xalilan mbir mooy xarit xabiban tey ab soppe li la si ñeel yàlla mi nga xam ne karrama teral na aljamba wàll ga nang ma seereel ne man day ab yéefar mënta fexe ba ma nooyalanteeg moom nangul ko dara ci li yàlla gërëmut almudaahanatu mooy wayaf diine bay topp nit lu neexul yàlla mooy safaanu almudaaraatu bu ci sàrtee matee des na ko sopp te mooy jëflante kooka ci li tax seen diggante déggoo te la nga jëflante moom naqariwul yàlla su boobaa boo ko defee da ngaa sàmm
teggin ci yàlla sàmm teggin ca kookee géeju Mayomba seereel ma ne maay jaamu yàlla bi nga xam ne duma fekk ab yéefar mukk ca la ko neex ci genn wet ma nekk nag di xaritu yàlla di ab soppee muy koo xam ne faaw day yëkkati sama wet di yëkkati sa lépp te kenn mënuma daaneel ila an qaala jëm ci ba mu wax ne ayaa baxru yow géej gi waxit wéetalal yàlla laa tusallis bul ko ñetteel mukk fa rabbunaa sunu boroom taxala kawe na anit taslis walis ak ñetteel akrim kawteefu tedd nga bihi ci moom rabban ci ab buur suñ tubaab dana géej gi lu yàgg-yàgg tubaab yi nga xam ne dañuy jàpp yetti yàlla wuute nañ sax ci nu ñuy teqalee yetti yàlla yi waaye moom li ëpp seen pas-pas moom mooy jàpp ñetti yàlla moo xam dañuy jàpp xiisa muy yàlla yaayam muy yàlla ak li ñu tudde ruuxul xudsi xel mu sell mi mbaa boog neneen waaye pas-pasu ñetteel yàlla moom mooy seen mbir suñ bi ne géej gi lu yàgg-yàgg yow bu la tubaab yi yóbbaale ci seen pas-pas bu bon boobule fekkun nekkal sabru tiraabin di boroomu baj-baji muus bi daan mbirum ngay aji fuur min maxaafat ngir ragal minallahi ci yàlla wa shatta nga seere ne andi naka man xabduhoo maay jaamam ba sabban mbirum ma di ab soppeem del duusu di baj-baji te ragal yàlla dong mu tax teyit nga seereel ma man ne ab jaamam laa boo xam ne maa ngi nekk fii di ko jaamu di soppeem itam wa dakara tudd na ne annahoo naka moom baxda xurujihi ci gannaaw génnam ga min tilkal jasirati ci boobale dun allati ba nga xam ne allah fa taalif na fiiha ca moom tilka tawaalifa yooyu lay taalif daxala tàbbi na fii jasiratin ci ab dun uxra beneen bi taxabin ànd ak coona wa makasate mu sax fiiha ca moom salaasa sinina yetti at illaa qalilan ndare lu néew mustaxilan mbir mu mi aji soxlawoo bi xidmati rasulillahi ci liggéeyal yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam suñ bi ne ba mu génnee ca foofee ca Mayomba demaat na ci beneen dun boo xam ne coono bu rëy nee na moom la fa dugge moom la fa nekke woon te am na fa yetti at xanaa yetti at yi manqué tuuti waaye lépp rek nee na maa ngi ci la mu fa yóbbu woon rek te mooy liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam téere bi naaru gànnaar ba taalifoon tudde ko rihlatu cheikhina a cheikh ahmad bamba te tudd muhammad moom la naar boobu tudd moom daa wax ne juróomi at yi fi ñu wax làmbay na la ko nekkoon moom ci jóge lañ ko yóbbu Mayomba bu am fa ñaari at mu wax ne Mayomba la bàyyi ko ñibb si Dakar moom noonu la ko indee wa zakara mu tudd ne anna shaban nag aw waxambaane minhum ci ñoom ataani dikkaloon na ma fi maktabi ci béréb bi may toog di bind wa bi yadihi te nekk na ci loxoom sayfun jaasi isliitun ci aji nuur ca lañ ko dóor isliit biñ ne sayfun isliit mooy maadin fi daribati mooy loo ko dóor da koy dagg ba dugg ci biir li biir xuus ci biir yi daw wiruhoo dana ko wëndeel xalaa rasi ci sama bopp wa yaqul te muy wax lii ñeel ma ne ma anta yow fulaanun yaay diw bismi jaa ci sama tur fa qultu ma ne ko na xam waaw fa qaala mu ne ma ihdar wattandikul min yi ci man fa inna jaddi naka sama maam kaana nekkoon na xattaalante ab rayaakoon mooy dib raykat lil awliyaay ñeel wàllu yi fa ana man ibnuhu maay doomam bu góor fa aw ma atu sëñ bi ne ma junj ilayhi jëm ci moom bil qalami ci xalima ga wante hartuhoo te ma gëddu ko ka ani daanaka man astu maa ngi songu alayhi ci moom i'lam xamal bi annaka ci naka yow lasta déer yow bi jaddika ngay sa maam mu góor ma alxattaali ma dib rayaakoon wa ana man lestu dee man kaman mi mel ni ñi nga xam ne kaana nekkoon na jaddu ko sa maam yaqtuluhum di leen rey fa uridat te loxaleef te ñu loxal rek fara isuhu ay palangam mooy béréb yi nga xam ne bu nit ki wala bu jëmm ji tiitee muy nit muy leneen béréb yi yëngutu yi lox mooy ay palanga wan hazama te mu daw
dañ koy wax ci wolof te mu màbb waaye mooy te mu daw rek amaamal xalami ca kanam xalima ga sëñ bi ne am na benn waxambaane boo xam damaa fekk faa toogoon di bind mu yore jeesi ji melxati ju ñaw a ñaw di ko wëndeel ci saa bopp naama ah yaay Ahmadou Bamba ne mu ne ko waaw ne mu ne ma moytu ma sama maam day raykatu waliyu la woon sama maam day daa nekkan raykatu ay waliyu te man maay doomam sëñ bi ne ma junj ko xalima gi nga xam ne moom laa doon binde gëdd ko bu mel ne ku koy bëgg a song ne ko xamal ne doo sa maam joojee daa rey waliyu yooyee man mii bokkuma ak waliyu yooyee nga xam ne ñoom la sa maam daan rey baa ko waxee nag nee na dafa tiit di lox